أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi dellu see génn suñu bindub al axdari yi tey mu nekk suñu bindub juróom benn fukkeel ak juróom-ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar Niang leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partage borom téere bi ne wa ida sahal masbuuqu ki ñu raw bu fekkee ne dafa jamaj juum baada salaamil imaami ginnaaw ba ilimaanam sëlmalee fa huwa kal musalli waxdahu moom ak kiy julli moom kese ñooyam xam nga ne kuy julli moom kese bu wàññee day sujjóot qabla salaam bu yokkee day sujjóot baada salaam yow nag bu fekkee ne ilimaan daf laa rawee benn rakkaa wala ñaar wala ñett ilimaan sëlmal nga jóg di mottali rakkaa yooyu mu la rawee ba ngay jóg di ko mottali ca rakkaa ya ngay fay nga am loo ca juum bu fekkee da nga caa wàññi lu ñuy sujjootal qabla salaam da ngay sujjoot qabla salaam boo ca yokkee da ngay sujjoot ba'da salaam yaa kiy julli moom kese yéen a yem parce que nag fi nii ni ilimaan ba mu sëlmalee la wàccoog yow amatul lenn lu mu lay gàddul boo defee lu ñuy sujjootal qabla salaam ilimaan dootu la ko gàddul yaa koy sujjootal sa bopp wa ida tarattaba ala al masbuqi bu fekkee ne war na ki nga xam ne nii dañu koo raw baadiyun sujjootu baada salaam min jihati imaamihi ci côté ilimaanam wa qabliyun ak sujjootu qabla salaam min jihati nafsihi ci côté boppam ajzaahu alqabliyu sujjootu qabla salaam dina ko doy bu fekkee ne kii dafay julli am na ci ilimaan benn rakaa waxoon na ne ilimaan bu boobaa bu fekkee ne daa war a sujjoot baada salaam kooku ñu rawoon du ànd ak ilimaan baada salaam day bàyyi ba mottali julleem ba pare door a sujjoot baada salaam ba waaye waa ji bi ilimaan sëlmalee mu jóg di mottali julleem am na lu mu wàññi luy waral mu sujjoot qabla salaam bu boobaa kon am na baada salaam boo xam ne nii bu ko war la boo xam ne ba waroon ilimaan la mu waroon koo sujjoot ànd ak moom qabla salaam bii nag moom ci boppam la war parce que bi mu jógee di mottali dafa wàññi luy waral sujjoot qabla salaam bu boobaa nee na la na sujjoot benn qabla salaam rek doy na ko du wax ne qabla salaam damay sujjoot qabla salaam parce que bii man maa ko wàññi damay sujjoot baada salaam ginnaaw ba parce que mooy bu ilimaan ba déedéet benn qabla salaam ngay sujjoot mu yóbbu lépp mu ne wa mën na see rukoo képp koo xam ne dafa fàtte rukoo jàng faatiha ak saar rek dem sujjooti wa tadakkarahu mu fi sujjooti mu fàttali ko ginnaaw bi mu sujjootee maanaam ci biir sujjoot ba la fàttali ko ne man ndekee bi ma jàngee faatiha ak saar rukoo ma dama def direct sujjoot si rajaa qaa'iman na dellu dem taxaw ci maanaam bu siggee ci sujjóot bi du dellu rek rukuu sëgg déedéet day dellu taxaw ba pare wa yustahabbu lahu te sopp nañ ci moom bu delloo taxaw an yu'ida shay'an min al qiraati mu baamuwaat lenn ci njàng ma mu baamuwaat njàngat tuuti alxuraan su ma rakaa ginnaaw bi mu daal di rukoo parce que dañoo bëgg rukoo toujours buy ñëw mu jëw ci ginnaaw am njàng wa sajada baada salaam bu sëlmalee nag mu sujjoot baada salaam parce que dellu bi mu dellu moo tax jógee gi mu jógee ci sujjoot delluwaat dem taxaw am na lu mu dolli ci julli gi parce que bu demee taxawaat rukuwaat sujjootaat kon yëg nga ne am na dolli ku am ci julli gi mooy retourné gi mu retourné jógee ci sujjóot bi dem taxawaat pour rukuwaat loolu dollent la julli gi moo tax pare day sujjóot baada salaam kon ki nga xamee ne nii dafa bàyyi rukuwa bi muy sujjóot la ci xelam dem ne man mi rukuwa ma bu mu dellu rek rukuwa direct déedéet na dellu taxaw tuuti sopp noonu bu taxawee mu jàng alxuraan door a rukuwaat maanaam kenn du siggi ci sujjóot bi rek dem rukuwa directement da ngay taxaw tuuti dégg nga jàng tuuti alxuraan door a waat ko bu ko defee kon mbokk yi loolu la andi woon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu